man koko dal la naw garam ga tax mu xëy tëdd fii Sayyid al-Karim Ahmadul Mansour bari ngor man koko dal la naw garam ga tax mu xëy jóge fii Sayyid al-Karim Ahmadul Mansour si moo bari ngor si koko daal la naw garam la tax mu xëy jóge fii Sayyid al-Karim waaw Ahmadul Mansour moo bari ngor waaw koko daal la naw garam ga Jaaji Mansour mu Malik borom ba Jaaji Mansour mu Malik borom ba Jaaji Mansour mu Malik borom ba Jaaji Mansour mu Malik si borom ba def leen ni Mansour mu Malik si borom ba dara man Mansour mu Malik si borom ba def leen ni Mansour mu Malik si borom ba dara man Mansour mu Malik si borom ba dara man Mansour mu Malik si borom ba loxo yi ca kaw Mansour mu Malik si borom dara man Mansour mu Malik si borom ba loxo ca kaw Mansour mu Malik si borom ba yaa Mansour mu Malik waaw wax nga dëgg de jur naa ka ci la moom la jël jur naa ka yaa Mansour yaa sanadi yaa bahjata diini yaa ma'wa al-masaakiini Alxaaji Mansour Si Malik am na al-ka'ibi ومير الناس كلهم سند منبع الخير يا بشرى السلاطين طول الجلالة صبرا قلبكم سلما يا موجب القوم سود والبيادين كوي وخمني أعني بالنجل شيخ القوم مالكنا سيد القوم لولاك آمين اسمي رحيم ما قدر تناسي لا نخمل الذي بدار جوعي ولا فلاك وتبي أما ما لا سمعي دال لا سمعي دال دام من دم نبي barki way dox yàlla ba ñàkk yaa ñàkkul Mansour Amanu moo di gor moo di ngar mi moo di gar semmiñ ñi dal ci moom di gor te gestuwul amul naqar Maodo konoon suura muñel tebul di wut alal di jal te ku tawat aajo fajal Mansour bul di jàpp mer Alxaaji Mansour Si Malik ne ñépp ne ni gar mi jàngoogu Mansour Maodo ko noon suura muñal bul di wut alal di jal
daggu tawata ja fajal yow soora bul di jàpp mer Allah Mansoor képp ku Yàlla wan salaam doo ko wutal fi nun moroom Usmaan la tegu Mansoor waxtu si képp ku Yàlla wan salaam doo ko wutal fi nun moroom nga ni Usmaan biram ci moom man nga yee gaani borom kaala yaa ngoogu borom baatin baa ngoogu sës rëkk ca baayama ngoogu Mansoor Malick radiyallahu ta'ala waa Italie bii toog waa Italie bii toog sayyidul qawmi Mansoor a jeexal xeeti muñ jaaxal na bépp bu xol bu bañ Usmaan lu jotegu si ñaan bu génnee diine lay defar Alaaji Maalik moo la jur mooy sama jaay te moo la yar daf ma ko may moo la xamal yoonu ci kër si mat nga door samp kër amoo ci yër ma ne mbaram doo jënd ji dërëm juróom yaa ko sopp sa borom yaa lewet ba mel ni xar génn njël gi fàdd waay kër mi garay dam waay te wasu naararan to xanaa ni cell rek tey sikar dem na Makka dem na Faas dem na siyaare xayru naas turam rafet na ca Faraas mu ngoog Seex Xaaji Mansuur Si Maalik ba Yàlla sàkkee farataam ne bi ñëw dogali sunnaam Mansuur doy foofu imaam na Yàlla ne na wayal ca ñoom bu sëy Alaaji Mansuur Si Maalik ngalam du wax ni maa ko baax soo du wax ni maa kewe su ko du wax ni maa kene ay ñëwal gisal te xam Mansuur mu Maalik si borom baax loxo ca kaw Mansuur mu Maalik si borom yàlla mbay si Mansuur mu Maalik si borom baax ba kër Mansuur léegi incha allah amiin fu Baay As ma sa dem ab turoo ab lëkkoog moom fu Baay As ma sa dem am turoo turu Maodo lëkkoog moom foo dégg ñu ni Baay As mi Seydi Mansour dëgg la dëgg la fu Baay As ma sa dem am turoo lëkkoog moom fu dig ñu ni Baay As mi Seydi Mansour fu dig ñu ni Baay As mi Seydi Mansour
boo dégg ñu ne Baye Ali Seydi Mansour